asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay mbokki jullit ñi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen waa diine l'islam yéen suufiyanke yi rawatina waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. bëgg am ak yéen nag benn jotaay pour jëm ci leeral suñ kamtulaay xam-xam ànd ak li muy néew ci lii ñu bëgg a wax du teere danañ wane ni ñun dañ cee bokk googu moo ñu teetal ci ñu bëgg cee waxanteeg ñi nga xam ni ñun ak ñoom sutantewuñ lu bari ci wàllu àlluwa. ñi nga xam nag ñooñu sut te ñooñu ñoo ëpp ci nit ñi ñooñu moom maa ngi leen di jégglu wax ji maa ngi ko jëmale rek ci ñi nga xam ni maa ngi ñoom lu ñu sore. ab bayaan la bu jógee ci alkawaadirul muridiya, bayaan bu am solo di leeral lu mat a leeral. bayaan bi ñu ngi ko bind àllarba ji ñu weesu tollu woon ak fukki fan ak ñaar ci weeru août 2020 di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tabaski wi 1441 mu am jenn waay ju ñuy wax juñ daan wax ca bu njëkk xaadimul rasul jéey noonu la tuddoon ci cosaan, waaye nag tur woowu tey dama koy teg fële ndaxte moom tur wi da ko àbbu ngir yàq. dafa jël turu maam Cheikh Ahmadul Xadim alayhi ridal malikil baqil qadim àbbu ko tudd mbubboo ko pour ñu respecté ko ndax tur wi may ko nopp ngir tur wi mu waruñu nag sol ci suñuy nopp posen sol ko ci suñuy noppi doom indil ñuy problème te fekk na dafa mbubboo turu sëñ bi waaye nag du daray sëñ bi du daraam moom it du daray sëñ bi ca penku moom ca soowu, sëñ bi ci njub moom ci ndëngte, sëñ bi ci defar akuk boole moom ci tàqale akuk yàqte diggante jullit kon mook sëñ bi jotuwuñu leen. moom daa bind am mbindam pour yàq lépp lu mu yaakaar ne war na ko mën a yàq te daa juum rek ndaxte jëlale naa sëñ bi ndaxte sëñ bi bu ko bëggoon a yàqal ndax lam jaamu woon yàlla moom mi xam na fan la ko yàlla denc pour mu mën faa dem yàq ko. la yàlla bindal Sëriñ Tuubaa ci tuyaaba denc ko fa ñuy denc tuyaaba yi nit ñu baax yi, koo xamante ni bi yàqal Sëriñ Tuubaa moo la tax a jóg ndax yow li nga njëkk a def rek mooy da ngaa yàpp yàlla te it da nga koo xeeb te it da ngaa jàpp yàlla comme ak nit koo xam ni mënees na koo gannaawu wala njoolu ko wala bett ko wala def lu mu jëgut. ne kon moos xel du war a dem ci fekk ku jaamu yàlla ba jàll ba jóge fi ay asaaram ay jeexitalam yu rafet des fi nit ñi di ci jariñ nga jóg ni da nga koy yàqal. doyoon na la rek boo doonoon jullit doyoon na la rek li yàlla wax tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. ñooñu aw xeet lañ, ay jaamu yàlla yoo xam ne wéy nañ, lañ liggéey ñoo ko moom, laha ma kasabat lam liggéey moo ko moom, kenn mënu ko koo xañ. comme ni nga xam ne walakum ma kasabtum yéen li ngeen liggéey yéen a ko moom. wala tusaluna te ba yawmal qiyaamate kenn du leen taxawal di leen laaj yéen ñii di dund amma kaanu yaamaluun ca la ñu njëkk ñooñee doon def. te yow day boo dee taxaw sa kanam borom da nga tontu ci lii nga wax ci Sëriñ Tuubaa te ba nga koy wax yëgu ko yàqalu ko tinu ko te yàqal ko, yëgu ko tinu ko yàqalu ko te loolu nga ci dund xam ni perte nga ci àdduna fi àllaaxira yaa fay joxe lay. waa kawaadir dañoo wax mbind mi nii la demee. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah
wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain maanaam dañoo tàmbalee ci turu yàlla subhanahu wa taala teg ca sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi ñaanal ko yàlla barke ñaan barke boobee nag yal na law ànd ak julli ga jaar ci waa kër yonent bi jaar ci saxaabaam jaar ci Serigne Touba jaar ci xeetu yonent bi ñëpp sallallahu alayhi wa sallam amin yal na ko yàlla nangu léegi waa Kawaadir ñu ni laqad asarna ala maqalatin taxmilu unwaana taarixu muqawamati shuyuuxi fi Sénégal xaafilun bilmafahimi gayri saxiixa min wahabiyin yudaa waajooj ñu doon wax moom daal nee na xaadimu rasul jéey la tuddoon waaye nag tuddatu ko waaye boo ñu seet neneen nuñ ko tudde ngeen seetle ma ko léegi nag ñoom dafa wax ni moom waajoo ji dafa bind mu ni bërëgu sëriñi Sénégal ak jàppante guñ doon jàppanteeg colonialiste yi te mooy tubaab yi ñëwoon installé ci réew mi waa ji dafa wax ni liñ nettali gi ñu ko nettali dafa fees dell ak yu ñuy gëm yoo xam ni wérul dañ ciy wax naan daal maanaam daal dañ cee wax ay wax yu wérul la bëgg a wax te fekk na moom moo wax lu wérul ndaxte moom moo jëlewul fenn te nag doy na ko rek muy wahabi te nag maanaam personnalité bu rëy la am ci wahabiyatu wahabiya nag seenu yoon la wu bokkut ak wow lislaam seenu yoon la wu bokkut ak lislaam buñ la dee wax nag boo demee ba ci seen biir ñu wax la dëgg-dëgg ñooy ñan dañ naan la ñun dañuy woote ci suñu yoon wu bopp suñuy dellukaay nag juróom-benn la bu njëkk bi mooy alquran bu ñaareel bi mooy sunna bu ñetteel bi mooy ni ko saxaaba yi fahmoo woon bu ñeenteel bi mooy albidaatul xasana bu juróomeel bi mooy ku ñu wuuteel ci wàllu xalaat dañ lay jàppe yéefar bu juróom-benneel bi mooy fen maanaam ñoom seenu yoon ba ñuy fen kon danañ la tudd alquran ak sunna pour naxe la ko nax yi gën a teeleer buñ la nee ni ko mag ñu njëkk ñi comprendre woon te l'islam ñun lim ñu jàngal mooy kullun mukallafun xasaba fahmihi waaye nag léegi ñoom dañ lay taklif fahmu gu Seydina Abubakar amoon ci ay alquran yi loolu daa xaj ci xelum kenn waaye nag ñoom nee nañ fahmu googa la ñuy jël bu ñetteel bi mooy al bidaatul al xasana bu ñeenteel bi mooy ku leen weddi ñu saaga la def la yéefar maanaam ku àndut ak ñoom waxuma weddi de maanaam su fekkente ni woo nañ la ci li nekk nanguwoo ko pour ñoom yow ñëw ab yéefar nga bu juróom-benneel bi te moo ci mujj ci seeni charte yu ñuy tëral nga xam ne ci la seenu doxalin di aju mooy alkadibu léegi nag waa Kawaadir nag ñu ni ñun waa ji li mu wax ci taarixu Sénégal ni mu ko nettalee ak yu ñaaw yi mu ci bëgg a dugal ak yu rafet yi ci am te mbëkk cee dindi ñu ni nag ñoom am nañ ci ay seetlu yu bari lool sax ba ca njëkk mooy yabdu min bayni suturi hadihi almaqala anna katibaha laysa muliman biltaarixi alislamiyi sénégaliy wa xaasatan fi ma yataallaqu bilsiyasati walmuqawamati almusallahati minha wassilmiya nee nañ li njëkk a seetlu mooy dafa feeñ bu baax ci li waa ji bind daf caa feeñ ni moom mi bind xamul dara ci taarixu islam ci Sénégal l'islam nu mu jaare ci Sénégal ci jamono yi mu bëgg a wax xamuñ ca dara rawatina la ca aju ci politique biñ doon doxal ñoom jullit ñi ak bëre biñ doon bëreeg tubaab bi bëre yi nag doonoon ñaari xeetu bëre boo xam ni dooleeg doole la ngànnaay ak ngànnaay ñu xeex ay bakkan rot deret tuuru beneen bi ci des di bëre boo xam ni ci wàllu xalaat teg jox sa moroom mu xalaat delloo la ñuy politique seet ba xam kan moo mën a fexe ba not moroom mi ci wàllu xel al muqawamatul musallaha mooy boo xam ni muqawama boo xam ni ngànnaay lañ ko defee mooy xeex al muqawamatu silmiya mooy bëre xeex boo xam ni xeexu jàmm la bi maanaa dañuy xalaat rek kenn ku ne di tëral say gisit ثانيا يريد كاتب هذا السطور من الآباء
ألا يجاهدوا بالسلم وإنما بالحرب المسلحة فقط نظرا لما رأينا من تمجيده وتطبيله للمجاهدين المسلحين مسلميهم وكفارهم تمجيدا جاوز الحد في الوقت الذي نشم من بين الأسطر رائحة البخس من حقوق السلميين الذين مهما اختلفنا فنتائجهم أفضل من نتائج المسلحين فهو ينتمي ولا يتمنى عليهم أن يكونوا بعيدين عن الوعي والحكمة ويتصفوا بالشجاعة التهورية ولا بالشجاعة العقلانية موني point ñaareel bi ci ñu seetlu ni ay caaxaan la yu waa ji wax mooy ni moom lim bëggoon ci suñu maam yi ñu bañ a xeex ak tubaab bi ci wàllu pexe xeex yoo xam ne du doon dooleeg doole deret di tuur waaye def ay pexe tëral ay plan yoo xam ni joxe ay conditions yoo xam ni l'islam bi dana ci mën a jariñu te lor ci bakkan yi nit ñi du ci mën a bari waa ji doon bind te mooy ki tuddee boppam Rasul Jéey dafa bëggoon suñu bàyyi bañ a xeexe seeni xel ak seeni pexe waaye ñu xeexe doole face à face puisque moom dafa tagg bu baax moom Rasul Jéey dafa tagg bu baax tëggal sax tabala ña nga xam ne dañ doon xeex sumiku face à face jàkkaarloo tubaab bi ñetti di jullit ci sénégalais yi ak ñetti di yéefar sax màggal na leen bu baax màggal goo xam ni jéggi na dayo ci jamono joo xam ni bi mu koy def ku jàng am mbindam dana la ci xeeñ xetuk xañ aqi jullit ñi nga xam ne dañ doon xeexub silm ñooñu nga xam ni même lu ñu wuute ñun ci seeni mbirit danañ bokk jubóo ni daal ñoom ñi nga xam ni jàmm lañ doon dox fexe ba deret bañ a tuuru tubaab bi bañ a faagaagal réew mi fexe ba nit ñi mën a làqatu jàng seen diine ñoom seeni résultat yi ñu amal moo gën fuuf résultat yi nga xamante ni bi moom la ña jaamaarloo woon fetal ak fetal am bi maanaam man bokkuma ci ñuy tooñ mag ñi wala di leen xeeb wala dara waaye bu ñu xoolee Serigne Touba ak Alxaaji Malick Sy jamono yi nga xamante ni bii ñoom ñi ngi jàng ka jàngale ak di yare ci diine ji buñ ko bawoon tey jii demoon def ne ñeneen ña xeexoon ak tubaab bi face à face ñu fetalante nga xamante ni bii seen bàkk mu ngi yem ci bis sàngam lañ fetal sëriñ sàngam mu faatu ñu suul ko nga xam ne seenu bàkk foofu la yem loola boo ko dendaleeg sëriñ bi moo jàngal diw moo yar diw moo seexal diw moo sañ ci dëkk diw moo jàngal diw mu sañ ci dëkk diw moo jàngal diw ba jàngkat yooyu jural ñu sëriñ Fàllu Mbàkke jural ñu sëriñ Babacar Si jural ñu maam Cerno Birahim Mbàkke jural ñu Alxaaji Abdul Aziz Si jural ñu ñeneen ñu demee bu ñu dendalee résultat yooyu yii ñi nga xam ne dañ doon guerre boo xam day ànd ak jàmm xeex la naam waaye dara du tuuru buñ ko dendalee ñi doon xeexub yore fetalante te nga gis ni ña doon fetalante ñetti di jullit day def nañu njàmbaar waaye seen njàmbaar googee la mu doon ak njàmbaar njëriñ la mun loo koo dendaleeg njëriñal lii nga xam ni moom la sëriñ si nga xam ne ñoom dañ doon xeexe xel di xeexe loo xam ne xeex bu ànd ak jàmm la comme ni ko Cheikh Ahmadul Xadim defee ak mbokkam ma ca Tiwaawan radiallahu anhuma wa anil jamia mu ni moom daal waa ji te mooy Rasul Jéey li mu bëggoon suñu mag ñi bañ a ànd ak xel bañ a am xikma dafa bëggoon daal ñu yor njàmbaaru kuy xaru fit bu àndut akum xel la bëggoon suñu mag ñi demee ko waaye bëggul ñu ànd ak njàmbaar boo xam ne day ànd akum xel te jàmbaar dëgg mooy koo xam ne bu attaqué jotee da ngay attaqué mais bu arrière jotee da ngay arrière loolu moom loi la ci guerre ñëpp ba lu jiitu l'islam sax ñi daan faral di xeex loolu lañ doon wax ash-shajaa'atu mooy al iqdaam fi waqti al iqdaam wal ihjaam fi waqti al ihjaam loolu bu ñetteel bi ci liñ seetlu ci Jéey lu mu def ci lu ñaaw ci waxam jooju
mooy kooku tudde boppam tur wu sell woowu te nag moom ak selle doo nga la feese bu ñetteel bi liñ seetlu ci moom mooy ni dani inna jamia ashuyuxi kaanu gayra murahabina bilfaransiyina wa kaanu yubgidunahum léegi lii nag fa hada qalbun lilxaqaiqi taarixiya bal min ashuyuxi anadaka man haadana wa saalama wa rahaba bilmajii alfaransiyi bal inna minhum man faddala xukma alfaransiyina ala xukmi الأقيال الأرستقراطيين المحليين الذين كانوا ظلمة إلى حد بعيد mu ni moom dafa wax ni mboolem sëriñ si dañoo bañoon tubaab bi dugg si ci réew mi dañoo bañoon sax tubaab bi ci seen bopp mu ni te loolu dañoo wëlbati dëgg-dëggi taarix wax ko mu dàq ko mu ni sëriñ si ca jamono jooja am na ci ñoo xam ni dañoo tëraloon jàmm seen digganteeg sëriñ si yaatal leen ci réew mi seenu dikk ñu kontaan ci bëgg tubaab yi ñëw ci biir mu ni déedéet loolu sax weesu nañ ko am na ci sëriñ si jamono jooja ñoo xam ni nee nañ atte français bi colonialiste yi colonisés yi moo leen gënal ñi nga xamante ni bii ay kilifa lañ yoo xamante ni bii ñoo yore woon jamono jooja nguuri réew mi comme ca buur ba woon ca Jolof wala ba woon ca Kajoor wala ba woon ca Bawol al aqyaal mooy ay kilifa al aristocratiyin mooy kilifa aada yi comme niñ koy waxee yi nga xam ne al mahalli yi ñi ngi dëkkoon ci réew mi ñooñu nga xam ne dañoo doonoon ay zalama ña ca doonoon ay tooñkat yu mën a tooñ lool am na ci ñoo xam ni ci sëriñ si xasabali waa ji wax nee na am na ci nit ñi ñoo xam ni continué woon ci sëriñ si ñoo xam ni nee na ñu continué woon réew mi tubaab bi yor ko moo leen gënal boor yi continué yor ko wa rabian fa muxawalatu isbaati cheyin ma min altaarixi sénégali fi dirasatin la tatajawazu bidata asturin cheyun gayru jiddiyin wa gayru nazih fi lmajali alilmi fa kathiru min albaxithina المغتربين والمستعربين كتبوا عن هذه النقاط ولم يحيطوا بها إذن فكيف بمقالة ذات بضعة أسطر فيها من علل واعوجاجات ما يدل على عدم تمكن كاتبها من الفن الذي يريد الخوض فيه بنيانتل موي واجي موي رسول جي da doon jéem maanaam dem di jéem a saxal am mbir moo xam ne dafa aju ci histoire Sénégal bu gudd fan bi histoire bu yàgg bi nga bëgg koo amal ci mennum njàngat moo xamante ni bii ay quelques pas kii rek ligne la maanaam du mbind mu bari ay as mbind su tuuti la loolu amul njariñ waa Kawaadir nee nañ loolu amul njariñ te it setul du lu set du lu am njariñ buñ ko yóbboo ci taabali xam-xam mu ni puisque ñu bëree bëri ci gëstukat yi ñi ci di ay européen ak ñi nga xamante ni bi dañoo jàng arab maanaam ñi ci jàng français ñi ci jàng arab te liy gëstukat ñu ci bëree bëri bind nañ sax ci taarixu Sénégal waaye nag peeguñu mawdoo ba binduñu lépp gannaaw ñoom ñi nga xamante ni bi ay gëstukat lañ ñii di jàngkati tubaab ñii di jàngkati arab ñoo ca bind mu bari te taxul mu daj la xew lépp peegu ko kon naka la ko as mbind su tuuti ay quelques pages non quelques lignes ay nangami bind ay rëdd yoo xamante ni bi la ca nekk ci wéradi ak ay ya ca nekk ci ndëngte doy na sëkk tegtal ci ni ki ko doon bind moom wax dëgg yàlla jëkkuwul fànn gii mu bëgg a dugg maanaam jéey mii jëkkuwul fànn nag bind ci taarixu Sénégal ndax ñàkk koo xam ak tamit nag fees dell la ko coxor fees dell ak bañ sa réew bi maanaam nit da daan bëgg réewam ngir yu bari ba ca gën a am solo rek ngir lislaam
waaye dees na bëgg sa réew ngir fa nga bokk, bëgg ko ngir deret ji, bëgg ko ngir askan wi, bëgg ko ngir nangam ak nangam. waaye fekk goog lislaam gi moom bu xasee ba jiitu moom yi ci des yëpp day baax. nit ñu nga xam ne amuñu woon diine sax dañ daan bëgg seen réew trop. boo daan jàng sax ci téere bu yàgg dañ lay wax watani anta abulli thalisun lil abawayni watani anta xayaati wa muna nafsi wa ayni innani ahwa biladi. topp ko ba ca biir mu ne kayfa laa ya'shaqu tiflun baldatan yaxya alayha. loolu la ñu xamoon. waaye ngir bañ sa réew ak complexe ci kanamu nit ñu weex ñi, rawatina ñi nga doon yaakaar ne yor nañ ay riyal yu ñuy maye, rawatina ñi nga xamante ni bii dañuy jënd pas-pas, nga xam ne da nga naan leen léegi ana uminu bi daawati Muhammad ibn Abdi Wahab ka ruknin sabi'in min arkaanil iman. ngeen baal ma, nga xam ne yow da ngay ñëw ni leen ana uminu bi daawati Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab al najdi ama adraka ma najd alladi na'tabiruhu ka ruknin sabi'in min arkaanil iman. te arkaanul iman ñun jullit ñi juróom-benn lañ ci xamoon: an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi. nga xam ni faw wahabi bi yokk ci wa an tuumina bi daawati Muhammad ibn Abdul Wahab ka ruknin sadisin min arkaanil iman. léegi gëm ngoo gëm loolu, complexe ba mu la jural ba nga gëm loolu, gëm yokk sa diine moo lay yóbbe nag nga bëgg a xeet nag sa waa réew. waaye sa diine da yaa ko moom, ndaxte looy lebal yàlla la, bu ëllëgee mu fay la. bu dee lu baax yaa xam, bu dee lu bon yaa koy fayu. man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. amma nag nga bëgg a yàq deru suñuy maam nag ak suñu taarixu réew. taarixu réew mi waxuma la sax jëlee naa Serigne Touba ak ñam ko jamono radiyallahu anhum, waaye suñuy rabi réew rek, naati àll yi daan am ci àll bi rek, soo ci bëggoon wax lu dul dëgg duñ ko ci bàyyi. ndaxte duñu saxal ci suñu réew ay fen yoo xam ne ëllëg ci si biir mën nga koo nettali suñuy doom yàq seenum xel, xalaatuñu ko. yaa ngi dugg ci loo xam ne xamoo ci dara, mu nekk taarix nga xam da ngay xalbu xaqaayiq yi, fen ay fen yu dul jeex. liñ ci gën a metti rek mooy jaay gi ñu ci jaay sa diine ca dib Sénégal comme ñun. loolu dëgg metti nañu trop. léegi nag ñu dugg ci li kawaadir yi waxe te mooy juróomeelu seetlu biñ ci seetlu ay caaxaan la fa mu ni al jihaadu bis silmi aw bi diplomasiya qaama bihi al muslimuna kathiran fi saalifi taarix al islami wa xaasatan fi awqaati daafi wa adami muaadalaati al qiwa al xarbiya. fa jaddu cheikh Ahmad Bamba al maaruf bi Mahram Mbakke xalla mushkilatan kabiratan fashila fiha mashayikhu mintaqatihi kullihim lamma xaawalu xallaha bilquwa wa xaarabahum alqaylu al istiqraatiyi alsaakini bi Bawal wa galabahum summa stabacdahum ay jacalahum cabidan fi xadiratihi wa min huna jaa ilayhi Mahram Mbakke wa qaama bi dawrin diplomasiyin kabirin xarara fihi haulaai almashayikh alkiram bacda an calima alqaylu bi anna haulaai laa yastaticuuna an yakunu qattu cabidan li annahum yaxmiluuna alquran alkarim fi sudurihim fa qaal lahu alqaylu law raaytuka qablahum lama daara bayni wa baynahum ma daar. mu ni xeexub jàmm, tëral ay plan, def wàllu diplomatie te mooy ni nit di doxe diggante ñaari réew wala boog ñaari mbooloo yu mag, di sa dox jàmm, di ñëw ci ñii di leen wax ñeelee lañ wax ci jàmm ba bu jàmm amoon gën a law, bu amul woon mën a am. mu ni loolu jullit ñi dañ cee waa kawaa dine loolu jullit ñi dañ koo yàgg man yàgg koo def ci démbi lislaam. rawatina bu fekkante ni ci jullit ñi ñoom ñoo féetewoo xaw a néew doole, daan nañ jaar ci silmu ba amal lu ama solo. jamono yoo xam dem nañ ba mënuñoo méngale dooley noon bi dafa ëpp dooley jullit ñi lool dem di songook ñoom du mu xel, fexe ba indi ay pexe moo ci gën. gannaaw léegi doole yi ci wàllu gee tollale wuñ ko, bu boobaa seet yeneen pexe moo fa sës. maamu Serigne Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu mi ñu ñëpp xam mooy Maaram Mbakke radiallahu anhu,
moom de réglé na benn problème bu rëy boo xam ni mboolem sëriñ sa dëkkoon ca gox boobu mu dëkkoon ba réglé ko fa sëriñ sa ñëpp tële nañ ci kenn ku ne ndax sëriñ sa dañoo demoon bëgg koo réglé seen diggante genn benn buur ci jamonoom dañoo bëggoon a réglé problème ba ci wàllu doole xeex ah booba buur ba bawal moo xeex ak ñoom gañe leen jàpp leen def leen ay jaam wut leen utub gétt yóbbu leen ci yeewu leen ci te fekk ñu ay sëriñ la ñoo ay jàngalekati alquran ak jàng ba loolu amee maam Maharam Mbakke radiallahu anhu moo dem ca buuru bawal boobee dox tànki defare diggante bi tànk yu am xel nag yu ànd ak xikma di ca dem di dikk di wax ak moom di delluwaat ba mujj ca noonu lañ yeewee ñañ yeewoon ñëpp libéré leen goreel leen ñu dem léegi nag ndaxte maam Maharam dafa xamal waa ji dafa xamal buur bi ni ko li ma lay xamal bokk na ci ñii nga yeew pour du ñu waroon a yeew ndaxte ñoom ñoo fiy jàngale alquran ci réew mi kenn koo ci wax loo woon alquran mokkal na ko mu ngi ci dënnam ma bëggoon ñu bañ leen a yeew tañ seet ci pexe waxtaan ak moom ba buur ba nangu ba yeewi leen ni ko nag yow suñ njëkkoon a gise man ak yow bu fekkonte ne yow laa njëkkoon a gisanteel ñu waxtaane nii kon lii dox sama diggante gaa yi du fi dox law ra'aytuka qablahum su ma la njëkkoon a gis ci ñoom bu fekkoon maa ngi yow dañoo gisante may doo giseeg ñoom lamaa daara bayni wa baynahum maa daara kon lii dox sama digganteeg ñoom du fi dox mu ni kawaadir ñu ni wa hadihi almaqalatu allati bayna aydina tanqasimu ila juz'ayni wax bi ñu tiim dañ koy séddale ñaari xaaj juz'un yuridu alkatibu an yu'akkida fihi anna al aba almujahidin almusallahina ghulibu والسلميين منهم وإن بدأوا بالمقاومة إلا أنهم أخيرا رضخوا للمستعمر واستسلموا نينا كي بند تموي رسول جي dafa bëgg fedd li ci suñu maam yi ñi doon geeree doole gañe nañ leen ñi doon geeram xel doonte lee wane nañ sax ci njëlbeen gi ñu ngi doon geer waaye mujjewuñu lu dul toroxlu joxe seen bopp jox ko tubaab bi nga xam ne mooy colonialiste yi loolu la wax beneen bi ci topp mooy wa juz'un yataxaamalu fihi alkatibu ala alqassasiyina alladina yuqalliduna shuyukhahum kulla awsimatin wa medaliyatin wa hada aljuz'u la yaxtaaju ila raddin li tafahati madmunihi fala nutilu alkalama an almuqawamati almusallahati li anna nataijaha maarufatun lada aljamia mu ni xaaju ñaareel bi moom Rasool Jéy wahabi boobi daf cee farfarloo jàppale ci nettalikat yi nga xam ni dañuy nettali di takkal seeni kilifa ay médailles yu baree bari mu ni nag kawaadir nag ñu ni loolu mu def foofu te mooy jàppale nettalikat yi nga xam ne dañuy nettali rek ndax dëgg laam du dëgg daanaka dara itteelu leen ci nañ ko wax rek ba tax ñuy jël ñu faral di leen takkal ay médailles mu ni waa kawaadir yi ñu ni loolu jërul tontu parce que dafa ñàkk solo wax jooju dafa ëmbul dara boo ko seetoon ba ci biir doo ci fekk dara moo tax duñ ci bëri ay wax puisque daal ñi doon xeex ak tubaab bi ci face à face moom résultat yi ci juddoo moom ñëpp dañ koo xam mu ni nag ama al muqawamatu silmiya fa rijaluha yanqasimuna ila aqsam beneen guerre bi nga xam ne nag mooy al muqawamatu silmiya mooy guerre wala bëre boo xam ni day ànd ak jàmm tubaab bi dalay xam yow diine nga bëgg a taxawal ci réew mi da ngay bañ waa réew mi ñu soppi leen def leen ay jaam mais nag ni nga koy bañe mooy da ngay laaj tubaab bi lan ngeen bëgg au lieu kon ngeen jël nit ki yeew ko seen kër lan ngeen bëgg ñu wax la lañ bëgg nga xool ba xam loola ak nit ki ñu yeew ko ban moo ci tane boo gisee ni loola moom ñu yeew nit ki moo gën doo ko nangu soo gisul nga ne ko teeñoo seet leneen loolu mooy bokk na ci façon muqawama silmiya
mu ni qismun bada'a bil muqawamati thumma taraa lahu adamu listimrari fiha fa salama wa sakara an-nasara wa mala ilayhim wa stafada min imtiyazatin kabiratin wa azima mu ni am na ci nga xam ni dañ doon xeex ak tubaab bi face à face dooleeg doole am na ci xaaj boo xam ni dañoo commencé woon loolu xeex dem ba ca kanam ñu gis ni waruñu dañoo war a arrêté guerre bi seen digganteeg tubaab yi ñu daal di jàmmoog tubaab yi daal di féeteeg ñoom ba tax ñu jox leen ay alal yu bari may leen ay droit yu bari ci réew mi fal leen ay ndombay tànk yu bari muy xaaju ñaareel ba mooy qismun bada'a bil muqawamati wastamarra fiha hatta axira ramaqin wa in kaana yataxallaluha bayna alfaynati wal uxra mawaqifu min almumkini wasfuha biddiplomasia nadaran lilظروف والإمكانيات والتهرب من المواجهة المسلحة التي كان الفرنسيون يدفعونهم إليها لإبادتهم عن بكرة أبيهم مرة واحدة ومن هذا القسم الأخير كان الشيخ أحمد بامبا ومن حدا حلوه mu ni xaaju ñaareel bi ci waa réew mi bi tubaab bi songee réew mi xaaju ñaareel bi ci nit ñi ñoom dañoo commencé woon di xeex ak tubaab bi ngànnaay xeexum ngànnaay topp ko ba seen nooyu gu mujj wadd maanaam dem ba dee mu ni donte lee nag biir guerre boobu ñu doon def léeg-léeg taxaw seet yeneen pexe ci wàllu diplomatie ndax mën nañoo fexe ba jeexal guerre bi ba nit ñi bañ a dee ba jeex ndaxte bu ñu continuer tubaab bi di yokk ay nit yore ngànnaay yuñ amul di dóor kënu ñun ñu sox fetalu boo xamante ne bi naq doom lay doon bu ñu dóoree lu ma téeméeri bal la ñuy waddal ci tubaab bu dóoree genn kënu mu waddal lu tol noonu ci nit ñi suñ ko toppee noonu bawuñu ko bu yàggee réew mi day jeex moo tax ñi jiite woon guerre yooyu léeg-léeg ñu arrêté ko dugal fi wàllu diplomatie seet ba xam ndaxte buñ face à face yàgg réew mi mën naa jeex ñu ni nag ci ñi nga xamante ni bii buñ demee ba gis ni faw ngànnaay jóg ñu yëkkati ko mais suñ demee ba gis ni mën nañoo tëral ngànnaay waxtaan ñu tëral ko ñoom nee nañ maam Cheikh Ahmad Bamba ci ñooñu la bokkoon waa Kawaadir ñu ni wa jadirun bi dikri huna li jara tudd fii mooy ni anna min asbaabi nafi Cheikh Ahmad Bamba ila dawlati Gabon li muddati 7 sanawatin summa ila Mauritania ba'da dhalika li muddati 5 sanawatin rafduhu alxuduuca wala rafduhu alxuduuca la sax rafduhu alxuduuca li shurutihim althaqila wa ilqaa zimaamihi ila aydihim mu ni li ñu war a tudd fii mooy ñu xam ni bokk na ci sabab yi taxoon ñu génne Serigne Touba yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at ba ñibbisee ñu yóbbuwaat ko Mauritanie mu am fa juróomi at la ko waraloon mooy lànk gum lànkoon ni du toroxlul benn tubaab seen condition yu diis yi ñu tëral fii moom da koo lànkoon ba noppeet ni du jébbalu mukk nos ba kanam jël buum nga jox tubaab yi du ko def mukk loolee moo sabab ñu jële woon ko ci réew mi mu dem Gabon dellu si ñu yóbbuwaat ko Mauritanie du nangu toroxlu ci seen kanam ñu teg koy charte mu nangu ko te charte yi baaxul te diis na du nangu tamit nos buum ci bakkanam jébbal leen takk buum ci baatam jébbal leen booti loxoom ñu wommat di dem loolu du ko nangu te gàcc sa ngaa laam maam Cheikh Ahmad Bamba du nangu loolu nit ku ñuul kenn ab Sénégal du nangu loolu lu dul wahabi yu ni réew mi yàlla xettali na ko bi muy indi istimar fekk fi julli ñu baax ñi waaye bu fekkoon dañu wahabi yu lañ fekk puisque wahabi yu ñoom istimar lañ fi ñëwal al istimaru saoudi moom la fi wahabi di représenté moo tax nga dégg yi ñuy wax wa xatta baada awdatihi min al manfa lam yataxayar mawqifuhu alsaarimu maahum qayda anmulatin mimma adda ila fard iqamatin jabriyatin alayhi fi manatiqa muxtalifa fi Sénégal wa qaala xiinaha mu ni même bi mu dellu see moom maam Cheikh Ahmad Bamba aba jógee ca man faaba mooy fañ ko yóbbu woon ni ko nga toog fa muy Gabon muy Mauritanie bi mu dellu see taxawaayam soppikuwul
gisinam gamu dogu woon wow ca koomu soppikuwul lu toll ne liy dee ci we looloo tax ba dañoo mujj ni daal dëkk tubaab yi dañoo mujj ni dëkk ci di ko génnee ko delloo si sonn nañ ci waaye kon dañ koy dëkkal ci benn dëkk ci Sénégal mu nekk ci génn kër du ko génn dem fenn ñu fay dugg si ñu leen di contrôler moo tax ci jamono jooje maam si Ahmad Bamba woyoon na aw woy woo xam ne wax na ci biir woye mu ni wala udahinu tawit tanassuri inshaa man yamunnu bit tabassuri wala udahinu du ma nooyalante du ma nangoo nooy du nooyalanteeg tawit tanassuri ñi nga xam ne ay nasaraan lañ ñu may nangul lii may leen di nangul lee ci loo xam ne sama diine d'accord ci du ma ko def mukk inshaa man yamunnu bit tabassuri ndegem soob na sama borom mi nga xam ni mooy may nit ku ko neex moo koy may gisu xol ba kenn du ko mën a nax ci àdduna wala udahinu duma nooyalanteeg man wala zawit tanassuri ñoñ nasaraan yi inshaa man su soobee buur bi nga xam ni yemun mooy baaxe di maye bi tabassuri ci jarri xel jarri xol ngay gis li xew beneen bi mu ni wali yashhad bi anni la udahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba waliyu yow yàlla yow mi ma féetewoo may ma féetewoo la ishhad seedeel ma seedeel ma bi anni man Sëriñ Tuubaa laa udahinu mushrikan du ma nooyalante di nangulante ku mushrik mu may joxi condition may nangu di ko jox condition may nangu xalaatuma ko du ma ko def mukk xalilan man du ma def loolu waaye man damay doon ab soppe doon xarit xabiban doonub soppe lilladi ñeel benn buur bi nga xam ni karramal janba moo teral sama wàll ba lépp lu aju ci man tedd kooku du ma ko fa bàyyi mukk lim ma tamaloon ma dem di ko wuti ci koo xam ni wóor na ma ni amu ko te mooy nasaraan bi mbir mi xaw naa gudd tuuti lettre bi gudd na yaakaar naa li ma ci def nii ci ay audio xëy naa dama koy bàyyi damay taxaw fii leneen li ñu defaat ko maanaam beneen silsila beneen xalqa ndax mu nekk ñaari silsila bala muy gudd ba kenn du ko mën a déglu maa ngi leen di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah